fay naa la doom yaay. Kouthiou. waaw. lan la Balla Gaye di daw ci Boy Niang lan la. Balla Gaye daw Boy Niang. Boy daw. Balla Gaye xalaatut a daw Boy Niang Balla Gaye amul benn mbër bu muy daw ci àdduna jamono jii. du bii de kii seen moroom la ni moom dafa teel a bëre teel a féroce rek teel a am doole kese moo tax ngeen di mais amul benn mbër bu ko fi mag. mais jotagul Boy Niang dafa am examen bu mu war a passé na ko passé ñoom Fallou Ndiaye ñi ay lambaloog lañ booy wax dañuy neutre mais ñoom xam nañ ñi ñoragul. examen yi mu toj géej waaye daan fa lu mu juróom-ñetti ndaanaan da rek la dëggee parce que lam ko bërindoo malgré mu ngeen jox defe ngeen mënul jot ci ba. da koo daan. ah waaye tamit bu ci jël amee jël bu ñu touché la tax ñoon jël. da koo daan laa wax. waaw d'accord mais. bu daanoon la dëggeer tey man maay jàpp ci loxo Balla Gaye indi ko ci biir géew bi ne ko yàgg Boy Niang ñor na mais ñorul na passé waat examen bi instant Boy Niang xam na la war a def. dem jëli Tapha Tine bëreeg moom nañ bàyyi wax ji bàyyi wiiri bi Tapha Tine fu mu nekk nii moo Boy Niang lu tax duñ ci wax lu tax mosoo leen cee wax yéen Tapha Tine Boy Niang mooy combat bi la si jamono ji. Balla Gaye Boy Niang nag yéen a ko bëgg ñu lamb bëgg ko de yéen a ko bëgg yéen ñii journaliste yi yéen a ko bëgg. Balla Gaye dafay xaw a moytu Boy Niang ci xel risque la. xaw a moytu Balla Gaye bu doon nelaw Boy Niang mënu ko yee. Boy Niang moo la gën a xam ni bu doon nelaw mënul yee Balla Gaye bu doon nelaw Boy Niang mënu ko yee. du moroomu benn mbër buy taxawaalu ci biir làmb man mii maa ko wax te j'assume Balla Gaye de dàq bëri ci làmb ji te moo ëpp bayre ci làmb ji moo ëpp coow ci làmb ji moom rek kay neexal làmb c'est fini jeex na. Ama Baldé Modou Lô ñu ngi ciy coow mais risque combat boobu dafa am déclic ci Balla Gaye mooy si toutefois Ama Baldé devient le nouveau roi des arènes te ku ne xam ne Balla Gaye fi mu ne couronne dee ko tere nelaw bu boobaa ban option gi ñu jël na bu gën bëri. Balla Gaye nan la ko couronne tere nelaw Balla Gaye ñi yor couronne bi yëpp daan na leen. mais non mais attends bu ñëpp nag daanaka am na daa bokk loolu du couronne dara couronne bii nii waaw couronne boo xam ne teg-teggi la wuy ma da nga may déglu wuy ma couronne teg-teggi moom amul fenn mooy jël ko rek balaa ngay nooyu ñu jëlaat ko ci yow loolu du couronne dara waaye couronne moom original day mel ni bu Balla Gaye dee yow jël nga ko daanaat ñëw soog laa daan te biñ koy daan dafa feebar. ci axe yi mu jaaree di ngeen ci xaw a yéex a ban axe fan la jaar mais Ama bu jëlee couronne Ama bu jëlee couronne bi ñoo ko yor rek ndax kër Balla Gaye la koy yóbbu mu fay fanaan ndax moo koy gardeel. Ama Baldé ndamu géejawaay la fierté géejawaay la yëfu géejawaay la ndax dafa bëgg champion bi gën a rëy géejawaay ki ñëpp yaakaar géejawaay moom la Ama jël taf ci xolam kon yëfu fierté géejawaay la Ama si géejawaay la bokk de. Ama Baldé géejawaay la bokk man géejawaay laa ko concerné man. musul yàq dara du ko mës a yàq c'est l'amitié c'est la famille ku ne am na sa xarit am na sa doomu baay am na sa doomu yaay. est-ce que waa Pikine gëmul Balla Gaye. buñ ko gëmul. Balla Gaye daan feet te Pikine de mu set donc copinage bi mu am Ama Baldé est-ce que waa Pikine dinañ ci ànd ak Ama 100%. mais buñ ci àndal ak moom Ama yàlla la Ama yàllaa ko fi teg bëgg ko Ama c'est le meilleur champion la te xale bu ndaw la day dem. Balla mi muy taxalool moo koy may lii yëpp seetaanal rek Ama dina bëre ku dul roi des arènes ndax xolam ak nangu dëgg ak nangu ndogal. du moroomu benn mbër buy taxawaalu ci biir arène bi moo leen mën ñoom ñëpp.